waaw di sant ñëpp. sa diggante rek écurie Jali Birama Thior bañ defal la lii. loolu lu yàgg la écurie Jali Birama Thior 2013 lañ boole écurie yi ñetti écurie yi bokkul la woon parce que yamul sam-sam mbooloo ñu boole ñu tuddee ko école Jali Birama Thior xam nga ñii nga gis ñëpp école Jali Birama Thior moo leen formé kon ñoom suñu ko bëggoon ñoom dama décoré kon maanaam dama leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm. tey gis nañ ñëpp bu ñu nee sargal Mar Mbaye tey bëri ndaw yeeg ñëpp fi ñëw tey gox mi ne sargal Mar Mbaye moo fi indi tey. waaw mais c'est normal Babacar ndax maanaam ñun duñ ci gan quoi wax dëgg yàlla doon tay xale lañ nag ci aas mais mbapat na si yàgg nañ ci dañ nañ ci lu nekk kon ñoom suñu demee ba ne dañ may décoré xëy na man dama leen a lebal loolu mais ñoom li nga fay moo ëpp li ma leen lebal dama leen ñaanal ñoom ñëpp rek ñu bàyyi la nga gërëm rek waaw lépp li nga xam te ni moom lañ bëgg suñu borom yombal leen école Jali Birama Thior ca kaw ca kanam di sant commune Diamaguène Sicap Mbao bi yëpp nag maa leen sant bu baax boo leen bër bu fa nekk équipe bu fa nekk maa leen sant bu baax di la gërëm di sant yëmbal sud yëmbal nord Kër Massar Malika Montagne boo leen bu fa nekk rek ci bër entraîneur yëpp maa leen sant bu baax di la gërëm di leen wax gis naa seen taxawaay ci man kontaan naa bu baax a baax a baax di sant nag kenn ci man moo suma yaay Catalina parce que alxuraan kooku dafa sonn ci man yaay war a xaalis bëri la ma jox yaay wallaay xaalis bëree bëri la di jox ko te boobu ma ngi Dubaay nekkul fii dafa woote ni ma demal ci ma jox la xaalis bëri lañ ma jox maa ngi sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax di ko ñàkk naa yaay mais mel na ñàkkuma yaay taxawu naa ma foofu sama yaay daan taxawul yëpp si taxawaayam ci man di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax waaw di sant nag Amadia ginnaaw yàlla lii su amee Amadia la lépp su nekkee alam da ko gërëmee joy maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax lépp lu ma nit gis rek ci lamb ba di ma sargal wala di ma décoré grâce à Amadia la wallaay asi moom la lépp dama ko koy delloowaat di ko wax nit bu baax la di sant maanaam yëmbal képp gi ma dëkk képp maa ngi sant bu baax di ñaanal sama ASC bi ma dëkk nag muy naataange président naataange yaa ngi ni ci ginnaaw ñoom bii ñoom ñëpp waaw di leen ñaanal coupe laa soxla yàlla leen ko yàlla jox incha allah ak waa kenn waaw